rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. xale bi géejawaay yi ñëpp a ñëw wuy si ko ndeysaan Papa Baldé yi noonu moo war a jàkkaarloog Balañ mu ndaw tey lambu lamba gi noonu mbokk yi lamba gi nii mooy suñu sport national jéggaani wuñ ko fenn ñun ñoo ko moom waaye mbokk yi wax naa leen ko tey la tey wure ba léegi mu dem keng waxi mag dem taali bagg war mbaam ndeysaan mbokk yi combat baa ngi noonu ci digg géew bi arbitre bi leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ war naa gaaw ñaari xale la. war naa gaaw warul yàgg waaw waaw war nañoo dem reeri ñun ñëpp suñu kër. waaw du yoon di nuyu njaago yi say seen feet la 15 août bi. tey la 15 août waaw di leen ñaan waaye ñun ñu ngi ci safar gi ñu ngi ci safar gi sëñ Bamba am. sëñ Bamba gi waaw sëñ Bamba day mu am moromu kenn ci réew mi. kenn du moom kenn day sëñ Bamba. kenn du moom ndaw lu guddi la. mbokk yi arbitre bi sifflé na mbokk yi tey jeudi 15 août 2024 journée Ouzin production mbokk yi 19h20 lañ sifflé grand combat waaye nen ni waay. waaye Balañ Baldé toj nañ yàq cuuj toj nen yàqu cuuj. mënoon na ko mayonnaise diwal ñëpp booy bi mu ngi clamé nen bi. waaw nen bi da koo laal mais loolu du dara booy loolu du dara arbitre sifflé na. arbitre sifflé na matukaay fii bala ña ngi jat de. mbokk yi trio bi la Fallou Tall matu ak Abou Sefa balañ siggi na. Balañ si gën a ay waay. matu combat bu doy waar a ngi nii combat bu doy waar. combat la boo xam ne ci diggante Balañ ak ki nga xamante ne muy Papa Baldé Junior. waaw Baldé Junior. Papa Baldé Junior nag moo tuuti Balañ ci làmb. waaw doonante nañ. door na ko mu daanu. door na ko mu daanu bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoon tënga géej Abu Demba bàyyi maar ma ñu jom jabax jam ko fandeen maa ngi jooy ongo ñaag mu umi Njaay mi ñu lippee mu umi la kere mbaa xaan ma des si teeni jungo yo maana Salla Njaay ma xoroja buur géej ak Mbay Njaay ma des sa beñ ba Papa Baldé door na Balañ mu daanu Balañ daa kaw daa kawo xeex bi baaxut de. Papa Baldé door na Balañ mu daanu laa ilaa ay waay xale bi lii la la yow lii la la yow dina bëri boobu door ko une door. Papa Baldé door na Balañ mu daanu ay mankañ la mankañ baaxut. ah mankañ la. Papa Baldé door na Balañ mu daanu yow laa ilaa waay yow xale bi door na ko mu daanu waay Papa Baldé waay lii la la yow waay Papa Baldé waay ñëwal du man du ma si dara. ñëwal tuuti ñëwal tuuti du ma si man garaay la. mais lii la la lii manqué ñu la wala la la waaw lii dañu woo jàngal rek nañ ñu jàngal la lii yëpp ñii la. taxawal ñëwal nga wax dama ne la lii yëpp ñii la. waaw waa Pikine ñoo ma sas. ok waaw ku si mel ne suñu papa si. combat bi ñu gis da ngeen a xas-xas loo yéen ñaar signature yi metti mais ngeen ñëw yàggul ngay indi xeex door ko mu daanu non lii xam nga rek yàlla moo ànd ak ñun. bu yàlla ànd ak ñun dañ koy sant yàlla naan alhamdulilah. ok mais door mu daanu bi loo préparé la wala déggoo lu ma la wax xanaa lii lu ma la lii yëpp ñii la mënu ma si dara mët gertoo gis ñoom grand Cheikh ñoom Ambras billaahi xam nga mooy loolu du ma bàyyi ak sëñ Fall waa Pikine ñoo ñu sasoon ok waaw maa ngi gërëm ñëpp nag di sant ñëpp billaahi ku lim baax ma bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg.